يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف mbokk yi ñu seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. li ci gën a fës bokk na ci Serigne Papa Abdourahmane Kunta di njaboot ci borom Ndiassane tey nag suñuy ndaw daal di woon ko seeti ngir mu waxtaan ak ñun wax ñu ana kan mooy borom Ndiassane conseil départemental bu Tivaouane teewoon fi ànd ak délégation am ngir jébbal li nga xamante ne mooy ziaram jamonoy waajtaayu gàmmu gi. leneen di Kër Yoro di ab dëkk ba nga xamante ne digganteem ak Ndiassane tollul sax ci benn kilomètre jamonoy waajtaayu gàmmu gi nag suñuy ndaw doxantu ji woon fa ngir xam ana taarix bi dox ci diggante Ndiassane ak Kër Yoro loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yàttal leen ko. dal leen jàmm xibaari gàmm gi dañ koy dooree ak ki ñuy wax Serigne Papa Abdourahmane Kunta moom nag di njaboot ci borom Ndiassane tey jii suñuy ndaw doxantu ji woon fa ngir waxtaan ak moom mu ñuy xamal ana kan mooy borom Ndiassane di Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye jaar-jaaram moom Cheikh bu Mouhamed Kunta ñu teewlu Papa Abdourahmane Kunta ci micro bu Naama Kunta. Cheikh bu Mouhamed bu mu ñëwee fii nag sanc fi dégg nga sancu dëkk bi rek pour dëkk bi déedéet mais dafa sanc dëkk bi sancaale yoonu jaamu yàlla mu koy defee. c'est ça mu wéetal boroom moom d'abord dégg nga loolu mooy li nga xam ni moo taxoon mu ñëw fii jeexital bi it am na parce que jeexital bi tey moo war a lii lépp ñu mën a wax tey dégg nga may wax rek ni ñun ak yéen xale yi il faut que ñu xoolaat fan la mag yu baax ñu jaaroon te amoon nañu lu ne parce que Cheikh bu demoon na bay xettali dégg nga colonialiste yi français yi ci wàllu xaalis dañ daan dem ba dootuñu mën a fay seen liggéeykat ñu daw ñëw ci Cheikh bu mu lebal leen xaalis fay ko nekkul woon wutkatu xaalis boo xam ne daf koy denc déedéet mais dafa référé wu ci alquran yàlla dafay wax ci alquran bu muy wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi daf leen ni wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribatil xayl turhibuuna bihi aduwakum aduwallah na ngeen préparé dégg nga defar seen bopp ci wàllu àddina ba bu ngeen di dajeeg yéefar yi duñ leen xeeb ci àdduna su ko defee ngeen tiital leen ci wàllu àddina dégg nga ndax ay noonu yàlla lañu di seeni noon loolu la Cheikh bu jëloon dégg nga liggéey ko taxaw pour ñoŋal ngoram ak diineem ba kenn du ko mën a ger dégg nga ndax ki nga xam ne bu daanoo ci sa kaw ci wàllu doole ay bakkan tëdd dégg nga la muy def mooy na la ger mais bu fekkee ne nag da nga am loo xam ni kenn mënatu la ger kenn du la ger kenn dootul laal sa diine ak sa ngor. conseiller départemental bu Tivaouane ñëwoon fii ci Ndiassane ni ki démb gannaaw réalisation yi nga xamante ne def na ko fii ci Ndiassane démb nag ci waajtaayu gàmmu gi mu ñëw ànd ak délégation am ngir indi contribution am mën a jàpp ci gàmmu gi ba mu daal di yemb ki leen fi teewaloon nag ñu koy wax Seynabou Guèye Touré nekk ki nga xamante ne mooy seen conseiller départemental foofu ci Tivaouane Dame Kébé moo taataan ay kàddoom. Anta Ndiassane nag lu ñu am yéene nañ ko fi. conseil départemental bëriwul moyen waaye table banc yi ñu prévoir y a 1000 table banc yu ñu war a dugal commandé nañ ko ba pare normalement dans 15 jours sax dina egsi dinaa ci joxe comme ni ma ko daan joxe xaaruma sax ñu ma koy laaj parce que ma tànnal Ndiassane ni lu ma am danaa leen ca sédd ci kàttanu yàlla mbaaxam bi ci des mooy dinañ participer daal ba gàmm gi rafet ba ngénte bi tabaarakàlla ñok ndax ki ñuy ngénte nag du ko ndaw donc lu waaye am rek barkeelu ci yaakaar naa ni rëccu am ci bi ci des mooy am na benn bloc administratif bu ñu tabax fii xanaa jotaguma caabi pare na voilà loolu tamit sollicitation la woon waa collège yi wax ma ko ñu gaawantu def ko fi pour un coût de 24 millions mi ngi fii ci école collège bi boobu it dinañ ko équiper bu ko defee waa Ndiassane ko moom lii nekk ci buntu bi tamit CPRS maison de la femme
voilà yàlla dogal na Ousmane Sarr moo ma jox terrain bi parce que Tivaouane laa ko waroon def Ousmane Sarr jox terrain ma tabaxal ko Ndiassane. maa ngi leen ko doon wax sànq Kër Yoro di ab dëkk ba nga xamante ne digganteem ak Ndiassane matul sax benn kilomètre tey nag suñuy ndaw doxantu ji woon fa jamonoy waajtaayu gàmmu gi ngir rek waxtaan ak ñoom xam taarix bi nga xamante ne dox na ci digganteeg Kër Yoro Sadio ak dëkk bii di Ndiassane ñu teewlu reportage bi ci suñuy ndaw def. ñaari dëkk yi di Ndiassane ak Kër Yoro Sadio daanaka benn dëkk dong lañ ndax jàmm ak teraanga gi nga xamante ne seq nañ ko jamonoy borom Ndiassane ba tey jii. di kontaan ci yaatal gi xalifa yaatal ci Ndiassane ñëpp baax nañu wante moom day mission bi mu jël yàlla na ko yàlla jàppale. yàlla fa mu bëgg a àggal yàlla na ko fa yàlla àggale. ñun day am nañ yaakaar ci moom. yàlla bu yàlla tas yaakaar parce que mi ngi yaatal parce que moo dem loo xam ne nii bi mu toogeeg léegi de lu fay xew la man dina alaaji dina ma woo ni ma xalifa nee na nangam ak nangam kon nag ak yaatal la diggante Kër Yoro nag ak Ndiassane ay doomi ndey lañu ay doomi baay lañu ay doomi bàjjan lañu ñoo bokk lépp Kër Yoro mooy Ndiassane Ndiassane mooy Kër Yoro ñoo bokk suñu lépp maanaam lu nu fi am muy ndox muy courant Ndiassane lañ koy gërëmee. gannaaw réalisation yi Ndiassane def Kër Yoro Sadio ñaari dëkk yi di sàmm bu baax njaboot gi dox seen diggante. ñu ngi koy jëflante ba tey kóllëre ga maanaam ba léegi ma nga fa parce que nit foo xëy am jabar am kóllëre nga fa am nañ fa jabar man sama bopp am naa fa jabar ñu ngi fay amaat nañ fa jabar. parce que am naa sama beneen doom bu takkaat foofu kon loolu kóllëre la te nee naa la Baye Abdou Kounta moo fi njëkk a jël sama bàjjan fii kon loolu kóllëre la kóllëre googu nag ñu ngi koy jéem ba ñu ngi koy doxal ba léegi waaw ba léegi ñu ngi koy doxal. jamono ji nga xam ne waa ahlul kuntiyu ñoo ngi waajal seen bésu maam di gàmmu Ndiassane waa Kër Yoro di ko waajal ñoom itam bu baax a baax noonee sax la ñuy sàkkoo ci xalif général kulu xaadr Cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta mu gën leen a ñoŋal yoon bi dox diggante Kër Yoro Sadio ak Ndiassane. waajtaayu gàmmu gi ba tey njiitu réew mi président Macky Sall ñëwoon fi jamono yi ñu génn andi fi ay dundu ki nga xamante ne nag mooy xalif général kulu xaadr Cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta toftal na ci yeneeni tonu ceeb ngir rek ci mbaaxam ak yërmandeem daal di koy séddale ci dëkk bi di Ndiassane moom nag mu ngi wax ne dafa bëgg njaboot gi yépp mën a barkeelu waaye amal seen gàmmu ci anam yi mu ware ñu teewlu coordonnateuru gàmmu gi di El Hadji Mamadou Kounta ci micro Mouhamed Keita. ñu ngi taxaw fii ci résidence bi fa tabarakallah fas yéene jël li nga xamante ne si mooy wàllu dund wi nga xamante ne si ni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall andi na ko jébbal ko xalifa bi ginnaaw bi mu jaaree ci loxo chef de service am yi nga xamante ne si fa tabarakallah ñoom la jokkale seen diggante ak xalifa bi ñu ñëw tam jébbal ko xalifa bi du de nekk mi ceeb bi nga xamante ne si fa tabarakallah mooy dund gi ci biir loolu itam bi président defee li ko war jaaree ko ci ay chef de service am jox ko xalifa bi dañuy nañu jël lépp delluwaat ko population bi mi taalibe yi di askan wi wa tabarakallah ci biir loolu mu xool ni mbir mi nekk na loo xamee ne ni fa tabarakallah du mate population bi waaye nag alhamdulilah mu joxaat ñu ndigal ci ni nañu wutaat ay ton dolli ko ci fa tabarakallah ngir dëkk bi yëpp mën a am li nga xamante ne si ni mooy dund bi war ci ñoom jëm ci wàllu wàccaayu gàmm gi. xibaari gàmm gi dañ koy jeexalee ak rubrique bu am solo gi ñu Alioune Fall defal moom nag mu ñu doon waxtaanal ci gën gi mbindeef waral gàmm gi nga xamante ne ñu ngi koy gàmmu dégmal ko 4 fan ci weeru octobre bu baaxee rek ngeen indil ñu ko. mag ñi nag seen référence kenn loolu mooy Seydina Muhammad utuñu woon référence xooluñu woon kenn gisuñu woon kenn ku dul Muhammadu Rasulullah dem ba jeex si ñoom ba tax ne tey luñ mën a am ci àddina ki leen ko may mooy Seydina Muhammad ki leen ko may du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mbokk jullit yi yow mi nga xam ne yaa ngi ñëw Ndiassane di gàmmu si na nga bàyyi xel sa bopp fexeel ba boo ñëwee Ndiassane bay dellu si waat fexeel nga fóot sa xol ba yii ma lay wax yëpp
bu nekkoon si yow nga fexe góorgóorlu ba booy dem sa ñibbi waat sa dëkk nga fexe loolu dindi ko heure boo ko bu dindee ko si yow na nga xam ne yow mii aha kay taalibe borom Ndiassane nga. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Alioune Fall ci kàddu yu am solo yooyu mu ñu doon digtal di leen jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta waaye di jaajëfal Lamine Samake Oumar Ndiaye sama technicien yooyu ñoom daam jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah. ya rasulallah ibadi sufofe danil mutufe